léeg-léeg itam langage bi ngay jëfandikoo jëpp rek da ngay mel ne koy défendre comme dañ la attaqué ngay défendre ndax waxoon nga itam ndax mën naa dëppoog nag jamono jooju ak saa su nekk ndax kon yooyu mën naa andi ay tont yoo xam ne nii mën naa doy ñi ci des kon nag ay laaj yu baree bare yoo xam ne ni judd na foofu bu ci nekk nag war nañ koo gëstu wutal ko tontu lañ koy wutal it war na noo fexe ba mu nekk tontu loo xam ne nii ka ko dégg dana la mën a convaincre maanaam dana la mën a doy sam xel loolu nag bokk na ci la ñu koy may mooy ñu nangoo jàmmaarloog suñu bopp nafaraat suñu bopp defaat li ñuy wax autocritique te mooy ñu xool ñun manki yi nekk suñu biir te ñu war koo jubbanti ñu jubbanti ko tey nag nangu réalité bi te xam ne situation fi mu toll nii li ci mat a joyanti bari na lool ci li ñuy tuddee këru diine wala li ñuy tuddee kàddu diine kon nafaraat suñu bopp def suñu autocritique te mooy xool li ñu war a jubbanti ko bu fekkente ne bëgg nañ jàllale kàddu diine defe naa ne loolu mënu caa ñàkk kon bu ñu defee jotaay bi mel nii ngir tànn mawdu benn war ko waxtaane defe naa li ci ëpp solo mooy génération bi nga xam ne ni ñoom ñoo toll ci jóg ñu fexe bañ doon ay maas yoo xam ne nii danañ amug yeewu ci àddina bi bu ñu nee yeewu ci àddina bi nag mooy nga xam liy dox ci àddina bi ba noppi am ci taxawaay loolu rek mooy yeewu ci àddina yaa ngi koy sukkandiku ci xam sa démb xam sa mbatit xam say aada ak say cosaan ak sa culture waaye itam nga xam li sa jamono laaj ba nga mën leen a boole bu ko defee danañ mën a waxtaanee suñu xadaaya wala boog suñu problème yi nga xam ñu ngi koy dund te lépp luy xeetu parparloo akuk féete ñu génne ko ci te jéem koo jàngat jéem cee génne loo xam jàpp nañu mooy dëgg tem leer nañ ñi ñu joxe ko te yàlla dong tax ak lu jariñ askan la kon ni ko suñ daam waxe xëy na ngir gën a xóotal ci waxtaan wi ngànk kàddu diine danañ waxtaane tuuti lan mooy xitaab ak ban solo la discours mooy lan ban solo la am ci tasaare am njàngale ak bu woote ak kiy def orateur bi kiy wax ji moom ay responsabilité am fan la toll ak fan la tàmbali ak fan la yem suñ ko noppee xool kàddu diine ji fi mu toll jamono ji ci diggante ki koy joxe ak diggante la muy joxe moom it ñu xool rëq-rëq yi nga xam ne seetlu nañ ko ci ñu tudd ko bu ñuy waxtaan fi nag mën naa am yu nga xam ne ni moom jàpp nañu yu jaar yoon la mën nañ ko bañ a tudd ndax li ñu ëppal solo mooy rëq-rëq yi ñu xam ko ngir mën a jubbanti su ko defee danañ waxtam ci discours bi wala kàddu diine gi yan melokaan lañ jàpp ne ñun moo ci war a nekk ëllëg moom la ñuy séntu mu ne ci ngir mu wuuteeg kàddu diine gi nga xam ne ni moom la ñuy jot jamono ji suñ noppee nag door a tëj kàddu kon wax nañ ko léegi ne discours wala kàddu mooy wax ji ci boppam wala lam làmboo la bataaxel bi làmboo ci biir kon foo ko fekk ay wax lay doon yoo xam ne ni day làmboo ay xam-xam yoo xam ne nii kiy wax te mooy ki koy yónnee wala ki koy bind ndax mën nga ko wala nga bind ko ki koy yónnee daal da cay jublu tuxal ko jox ko ki mu koy yónnee ki mu koy yónnee nag moo ki koy déglu wala ki koy liir tiim ko di ko jàng waaye nag balaa tudd discours nag day fekk ki koy yónnee jublu ci jeexital ci ki koy dégg maanaam bàyyi jeexit ci ki koy dégg waaye itam orienté ki koy dégg ci jubluwaay bi nga xam ne nii moom jàpp na ne njariñam moom ca la nekk maanaam ki joxe wax ji day bëgg a jubbanti orienté ki koy déglu mu jëm ci wet gi nga xam jàpp na ne moom njariñam foofu la nekk loolu mën cee ñàkk kon discours boo mën di dégg il faut que ki koy yónnee day fekk mu bëgg a jeexital ci ña koy déglu waaye itam bëgg leen orienté jubbanti teg leen ci yoon wax jàpp na ne moo gën ci ñoom kon discours diine ji wala kàddu diine ji bu ñu ko waxee mooy bataaxel bi nga xam ne nii day làmboo woote ak orienté ak tegtal ci yoon bi nga xam ne nii ñun diine bëgg nañ koo jàllale ci ñi nga xam ñoom lañ seqal adduna bi te jublu ca nag tasaare diine waaye itam leeral yenn ci dëgg yi nga xam ne ni wala boog réalité yi nga xam ne nii diine jooju làmboo na kon loolu rek mooy ab discours wala mooy kàddu ci bis bu ñu ko tënkee ci lu gën a yaatu ak kàddu diine bu ñëwee ci diine diine bu ñu ko waxtaanee fii l'islam dugg na ci biir yeneen diine itam dugg nañ ci biir donte ñun nag dañuy nangu ne l'islam mooy diine bu dul moom duñ ko tuddee diine waaye diine nag ci gëstu rek ci wàllu xam-xam kese moom képp koo xam ne nii am nga pas-pas ci jëmm joo xam ne nii doo ko xool gis ko doo ko làmb daj ko te gëm nga ni mi ngi sappaandu say mbir di ci jeexintal loolu pas-pas bu ko am rek am nga diine léegi nag na nga koy tuddee da nga koy tuddee l'islam da nga koy tuddee jeneen diine am nga diine waaye nag ñun ci suñu jàngin
dañaan lislaam mooy diine waaye daal loolu mooy kàddu diine. kon kàddu bu mën di doon ñetti mbir yi may bëgg a wax mënu caa ñàkk mooy ki koy joxe bataaxel bi ne ci biir ak ko koy jël ñoom ñëpp mënta ñàkk muy jumtukaay boo xam ne ba àdduna sosoo ba léegi mësuñoo dañ di ko jëfandikoo te ba léegi itam ñu ngi koy jëfandikoo képp koo xam am nga bataaxel boo bëgg a jàllale ci ñeneen ñi képp koo am nga woote boo bëgg a woo ñeneen ñi ñëw ci da nga jëfandikoo discours li ci bari moo tax suñu borom wax ci Alxuraan ne bi mu wax ak Daawuda ne ko Daawuda maa ko jox xereñteef waaye itam maa ko jox discours bu leer nañ ñi boo xam day tàqale ak dëgg ak neen fu mu ko waxee ñu daal di xam dama bëgg a wax kon kii def discours bi mooy ki koy wax moom ci boppam bu koy wax na jàpp ne day ab tegtal lay joxe mi ngi joxe ay tegtal mi ngi wane aw yoon mi ngi orienté nit ñi jublu ci barab képp koo xam yaa ngi joxe tegtal nag wala nga wane aw yoon nag jàppal ne tegtal yooyu ku ko jëfee wala yoon yooyu ku ca jaar yaag moom lam cee jëlee yéen a cee bokk bàtte boo tegee nit ci yoon bu baax mu jaar ca bu ca amee bi yool da nga ci amee bi yool yow boo tegtalee nit yoonu safaan ba mu jaar ca tam na la wóor ne lu mu ci am ci bàkkaar ëllëg yow tam da nga ci am lu ne toll kon foofu la ñuy gis ne kon orateur bu nekk am nga responsabilité bu diis bu gàll ci saw loos boo xam ne war nga koy bàyyi xel kon dana jàpp ne discours boo gis am na contenu te mooy li mu làmboo ci biir kii wax moom la bëgg a jël jàllale ko mu àgg ci ki nga xam ne nii moo koy jël te mu jublu ca jeexital ci moom ak orienté teg ko boo ko defee ba noppi nag war ngaa natt discours bi ndax man ni ma doon séentu ci jeexit discours bi mu jàllee ndax bàyyi na jeexit jooju su ko bàyyiwul rek jàppal ne discours dafa échec kon discours boo def ba noppi te gis ne bàyyiwul benn jeexital ca la da nga taxoon nga di ko def jàppal ne discours boobee jàllut na mu war a jàll loolu mën naa tax nga laaj ko ndax discours diine mi ngi jàll ndax ñiy wax ci diine bari na lool waaye nag lii safaanu diine itam mel na ne bari na lool kon discours bi bàyyiwul jeexital rek jàppal ne discours bu échec bi su fekkente ne daa bàyyi jeexital joo xam ne nii wuute na yow ak la nga bëggoon bàyyi ko jeexital ba tey jàppal ne discours ba dafa échec su fekkee da ngay wax ak nit ñi di leen jub ne leen jëm leen penku nga xool gis ñëpp jublu saw bàyyi na jeexit waaye nag jeexit jëm bàyyi bokku ci nga bëggoon kon jàppal ne sa discours tam dafa échec kon responsabilité bu mag gàllu na ci loosu ñi nga xam ne ni ñoom ñooy orateur wala boog ñi nga xam ne ñooy kilifay diine wala boog ñi nga xam ne ñoo tudd seen bopp nitu diine te ne ñoom ñoo yar kàddu diine gi di ko jàllale xëy na nag foofu lu ñuy borxal la ñu bàyyi xel ci ne lislaam li ñu tudd rajulu diin amu ci maanaam ku nekk rajulu diin boo ko déggee ci yeneen diine yi mooy ki nga xam gëm na ne moom moo am sañ-sañu leeral yaxub diine mooy firi mooy wax lii ak lii ci diine ñeneen amuñ sañ-sañ ñeneen dañuy déglu loolu mooy rajulu diin ci yeneen diine yi lislaam nag ku nekk yow sa responsabilité nga dem gëstu sa bopp xam diine ji sa warteef la nga dem defali ko sa bopp kon foofu xëy na bu ñu waxtaanee naan kilifa diine wala nitu diine dañ koy jëfandikoo noonu rek ànd ci ak ñeneen kon warteef gàllu na ci seenu loos ñoom ñooñu te bu ñu xooloon nag laajoon laaj yu mel nii dañ xam ne warteefu mag gàllu na seen loos tey ñoo ngi nii ne ñu ngi dund diine ku nekk xam na ne jàkka yi moom gën naa fees koo gis mi ngi kurusam léeg-léeg sax koo gis mi ngi jikko alxuraanam wala nangamam di ko jàng waaye li ñuy wax tadayun te mooy dund diine moom daa gën di manqué woyefal gi ñu woyefal dund diine ñun ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel kon nag war na noo xool kan moo am responsabilité ci nit ñi jàpp ci li kaw diine gi rek te li ca biir diine ñoom duñ ko jëfe loolu ñun ñëpp am na ci responsabilité waaye nag ku nekk xam ne ne ñuy wax ci turu diine kenn ëpp leen ci responsabilité noonoo gi am ci diggante kuréel yi nga xam ñoo seq jenn diine ba noppi dem ba ñoom mënatuñoo ànd di dox ngir noonoo seen biir kan moo ci am responsabilité xam nañ ne ña ko séq am nañ ko ca waaye itam kii yor kàddu diine tey saxal loo xam ne nii day wut saxal ak wuute ci biir nit ñi kooku kenn ëpp ko ci responsabilité discussion yu bari yi ñuy def maanaam wax werante yu bari yi ñuy def te daanaka lenn lu am njariñ du ca juddoo nit ñi seq diine di werante ci ay yoo xam ne ni ay détails yu ndaw la ci diine yoo xam ne nii laalul dëgg-dëgg diine ji ñu jël suñu temps bépp def ko ci di ci wax bu dégg bëccëg te kenn di ci convaincre sa morom kan moo ci am responsabilité ñun ñëpp la waaye nag ki yor kàddu diine tey jeqi problème yu mel noonu kenn jiituwu ko ci ndax jullit yi am nañ problème yu sérieux yoo xam ne nii maanaam waxtaan na ko jéem cee débat wutul koy solution moo ëpp solo foofu ñu bëgg a jël sa dund gépp def ko ci débat boo xam ne ni li cay juddoo du am solo fan yi passé am na boroom xam-xam boo xam ne neen dafa demoon ci benn réew boo xam ne ka ko jiite jamono yi ku am ay maanaam jublukaayu lislaam la ku jublu lislaam la te réew muy xaw a doxin bu gaaw la
nee na daal nag président njiitum réew moome ñiy dox ca mbeddi dëkk ba nee nag léeg-léeg ñu gis daal yenn melokaan yi nga xam ne nii yenn nit yi dañ koy garaawal lool melokaan yi ci mbedd yi ñi ngay gis ci mbedd yi nee na mu ne ko waaw sëñ bi lii nag moom lu ci sa xalaat mu ne ko lii amoo ci xalaat mu jaaxal ko nag mu ne ko yow naka ngay nekk nit diine pare amoo xalaat ci lii mu ne ko ndax lii fi mu ne su ma ci duggee dama ciy lap te dana ma tax problème yi may war a jàmmoonteel dëgg-dëgg du ma jànkoonteeg moom wala boog du ma jàmmarloog moom dafa am détail yoo xam ne nii bu ñu ci duggee du fi jóg moom ba kenn adday tukki détails yi kenn mënu ko fee jële léegi nag bu ñu ca duggee dañ cay lap ne ca biir di wax ba la ñu waroon def far duñ ko def loolu nag defe naa ne discours diine bi war na cee bàyyi xel bu baax a baax kon discours ki ko yor orateur bi ko yor am na responsabilité bu mag ci yëf yi tey ñun sunu askan ni ñu dundee ku nekk xam na ne jikkoy naafeq tasaar mooy nit kuy wane lu bokk ak lam gëm tasaaroo na fi lool ci suñu biir bopp sa bopp gi tasaaroo na fi lool ci suñu biir gëm njariñ lu terre-à-terre lu suufee nga gëm ko wanante gi ñuy wanante suñu biir ku ne di wan sa bopp maa la ëppale maa la man yu mel noonu tasaaroo na suñu biiru askan lool ñun ñëpp ci am warteef nag waaye ñi yore discours social bi di ko jàllale tey jàllale ay waxin yoo xam mooy jur lu mel noonu war nañ cee bàyyi xel njariñ la fekkee ku falu-fal say bokk lekk ak nguur lekk ak naan folli ko day bett yooyu ay discours la yoo xam ñu ngi koy jàllale ci biir nit ñi te mooy jur yàqu-yàqu yu baree bari yi nga xam ne nii ñu ngi koy gis ci biir dundin askan bi kon ñi yor discours social bi di ko jàllale am nañ ci responsabilité bu mag a mag a mag ndax discours social boobu mooy li ñuy wax socialisation mooy liy génne nit ci mbaay mu yóbbu ko sa nite loolu mooy socialisation loolu discours social dafa bokk ci li koy def ci nit ñi tey baatu politique ngi nii foo ko tuddee ñëpp du mooy yàq nañ ko yàq ba nit ku bëgg lu baax da nga koy bañ yàq nañ ko yàq ba nekk boo nekkee politicien sax nit ku baax du la bëgg lool kan moo am responsabilité ci di propagande loo xam du dëgg tegul ci dëgg te du dëgg ba noppi ngay wër di ko tasaare waxante yu ñaaw yi ñuy waxante publiquement ñëpp di ko dégg ci diggante xale yi ak mag ñi ñëpp léegi kan moo ci am responsabilité ñëpp la waaye nag ñi yor discours politique bi te la ñuy wax lépp seen wax la jëpp ci mel noonu lay jëm am nañ ci cër bu maga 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 ñun ñi ay murid lañ waaye ku nekk xam ne tey murid gi ubbiku na ba tey ñu baree bari ñemee cee wax lu bari tey am na kàddu yooyu dégg ñu koy teg ci kaw murid gi léeg-léeg sax ñu dem ba koy teg ci jëm yi gën a fonk ci murid gi bu njëkk kenn mësu koo ñeme kon lan moo nu yóbbee loolu lan moo tax léegi nit ñi ñameñu bay jël kàddu yu mel noonu di ko teg ci murid gi léeg-léeg sax ñu teg ko ci kilifa yi murid yi yu mag a mag a mag loolu ñun taalibe yëpp am nañ ci responsabilité waaye nag ñiy jàllale benn ci discours kàddu murid gi ci discours yi murid gi am nañ ci warteef te mooy li ngay commencé dégg léegi ne nañu ku ñu def nangam ñu def la nangam ku ma wax saaga ma saaga la ku weddi ku ma weddi ma weddi discours boobu dafay commencé di tasaaroo ci biir murid yi te dafa bokk ci li ubbi ak yabeel ci biiru nit ndax nit ki boo fekkee da ngeen ne séq bëre combat mu fexe ba xëcc la ci maninam bu lay daan bu gaaw la lay daan moo tax am na waxin yoo xam bu la ci nit xëccee rek dan la daan jël bu gaaw te moo ne sëñ bi moom teeloon na koo xam jàngaloon na ci nax ju xadaayil xaaji ne maanaam fayoonte ay saaga ak weddente ci ay wax nee na jikko yi gën a bon yépp ci la bokk mi ngi mel ne rek nga toog di dóoranteeg xeex seen biir nee na kon nag loolu discours boobu commencé fes ci murid gi defe naa ne fu la jëkk fayda ji murid amoon nga xam ne nii booy wax duñu la faale ñoom dañuy jëf la sëñ bi doon wax naan maa ngi xaar ba ñuy fay wax di bàyyi jëf jooju defe naa ne yaakaar naa ne war nañ koo gën a xalaataat kon discours bi ñuy jàllal ci ñenn ñi commencé ko adopté ci biir murid gi am na lum jur lu mel noonu kon ci loolu la ñuy gisee ne kon discours bi ci boppam discours yi seen bopp te discours diine ci la bokk laaj na ñu xoolaat ko jàngataat ko gën koo tegaat ci aw yoon ngir taxawaay bi mu war a taxaw ci biir mbooloo mi li mu war a jur mu mën koo jur kon léegi ñu xool nag léegi discours diine bi ñu wax kàddu diine gi ñu wax ñun jamono jii fu mu toll kàddu diine gi bu ñu ko doon jàngat mën nañ koo jàngat ci ay fànn yu bari danañ ko jàngat ci ki koy wax ci boppam ndax mel na ni mu war a mel nam koy waxee ndax noonu la ko war a waxee danañ ci joxe ay misaal li ne ci biir wax ji te mooy bataaxal bi ndax mel na mu war a mel ndax ma ngay joxe la mu war a joxe bu ñëwee ci bu njëkk bi te mooy ki koy wax orateur bi ki nga xam mooy def discours bi danañ ci seetlu baree bari bokk na ci li ñu ciy seetlu mooy li ñuy wax spécialisation dafa amatul wax dafa am spécialité ku nekk da nga am domaine boo xam ni ci nga gën a mane fi ne tey bu fekk da ngaa dem ci ñi yor gouvernement nguurug àdduna boo bëggoon ñu waxal la ci mbirum santé dañuy woo koo xam ne ni xam ne wàllu wér-gu-yaram moo cay wax
bu ñuy wax ci mbirum yoon nga xam mbirum yoon moo cay wax bu ñuy wax ci mbirum leneen ak leneen kon lu ñuy wax nekk dañuy xool ka nga xam ne nii màcc na jëm ci fànn booba mu cay wax. bu dee kàddu diine gi nag da ngay gis kenn nitu diine koo xam moom mooy wax ci lépp barab yi li muy wuute problème yi waxtaan lu mu wuute tomb yi ñuy waxtaan lu mu wuute kenn kii moo koy wax. kon nag jot nañu xool ñi ngi ci ay circonstances yu mel nangam conditions yi sàngam ci lañ toll buñ ci tolloo kan moo war a mel méngoo wax ja foofu ndax suñu daan ñëwoon na ci léegi contexte bi ngay waxee dafa am rôle bu am solo bu mu joué ci biir discours bi ak lañ koy dégg kon contexte boo gis am na discours boppam bu ñu war a jàllale su fekkee dañoo wax ñu ne dañuy tontu kan moo war a tontu ñëpp a mën a tontu moo gën a jafee attaque kon kii tontu kan moo war a tontu bu ñu waxee kan moo war a tontu dañuy joxe ndigal kan moo war a joxe ndigal nit war naa mën a tontu waaye warut a mën a am na mën naa tontu te bañ a mën a joxe ndigal su fekkente ne li ñuy ñaawlu la kan moo war a dem ñaawlu ak fan la koy ñaawlu yooyu defe naa ne war nañ cee xolaat yooyu ay dañ cee war a spécialisé wu ñu waajal ci ñoo xam ne nii lu mel noonu bu amee ñoom dañ koy mën a jàllale kenn niñ ko bëgg gis nañ ne tam ñu baree bari ci ñu koy jàllale waajtaay bu ñu leen war a waajal dafay des xam ngeen ne wàllum discours lu ñuy dañ koy jàngale formé la ci tàggat la ci nga mën ko di ko def dañ lay jàngal ni ñu koy bindee jàngal la ni ñu koy waxe waaye ñun dañuy gis ne suñu orateur yu baree bari waajtaay woowu day manqué ci ñoom psychologiquement duñu waajal seen bopp maanaam nit bala ngaa def discours da nga koy waajal ci sa xel mi nga koy njëkk a tëgg waajal sa xol sa xel ba dëgër am confiance sa bopp nga xam li ngay wax da nga ko mën a wax te doo ci dengi yenn yu baree bari du la ci dal loolu waajtaay la boo xam ne nii diir bu yàgg lay jël moo tax léeg-léegi fii da ngay gis ku la bëgg a def loo wax ci yoo xam ne nii rek jekk-jekk rek ne la waxal wala jox lay wax joo xam ne ko war a wax suba wala yu mel noonu boo ko defee ñaare waajtaay bi nga war a waajal psychologiquement mooy des moo tax boo ñëwee daf ciy feeñ kon nga waajal ko psychologiquement daf ciy am fi mu nekk ne léegi bu ñu naan da ngay def leçon di ko jàngale ñun dañu naan leçon boo koy jàngale bëggoon nañ balaa ngaa dem ci classe bi di ko jàngale yow dong nga tëju ci néeg di ko wax def ni ngay déplacé wu ni ngay waxee ni ngay yëkkati seen ni ngay def nga di ko tàggat ci sa bopp psychologiquement ba tàmm ko ba am kóolute sa bopp ngir mën koo jàllale waajtaay woowu day manqué ci ñu baree bari waajtaay wi ci wàllu xam li ngay wax loolu day manqué ci ñu baree bari ci ñuy def orateur yi diine ji ñu waxtaan sax léeg-léegi ni ñu koy war a xamee duñu ko xamee noonu waajtaay wi ci sa wàllu yaram sa melokaanu yaram ndax it xam ngeen ne yaram maanaam sa personnalité nit dafay jeexital ci la muy wax ak nañ koy dégloo da ngay solo da ngay fi yi ngay gis ne fa am ñoo xam loolu dong mooy seen métier ñoom ay spécialistes ñoo xam li ñuy jàngal nit ki mooy doy nekk orateur boo xam da nga mën a bàyyi jeexital ci nit ñi loolu nag dañ ko waaye sa waat côté psychologie dañ ci waxtaan sa côté xam-xam bi dañ ko yokk waaye itam sa côté yaram xam ngeen ne yaram day wax am na loo xam ne nii sa làmmiñ di ko wax sa yaram moo koy wax kon loolu am na ci solo fi mu nekk ni booy wax ak nit ñi ni nga leen di fixé donc dan la koy jàngal maanaam nga takk weeri ñuul ba maa ngi ci jéggul waaye léeg-léeg ñu takk weeri ñuul di wax ak nit ñi dañ koy bañ ndax dafay am sa bët ni jàkkaarloog moom dafay am lu muy def ci ki lay déglu yow itam ni ngay xoolee bëtu ki lay déglu dafa am lu muy def ci yow fi mu nekk nii tey bu ma leen xoolee man danaa xam ki ma toppul fi mu nekk léegi boo xoolee bët maanaam peru bët bi dafay tourné du sax benn barab waaye bu ne fixé benn barab xam ne kii mi ngi feneen kon yooyu yi ñuy xam la ci discours yow mi def discours bi nag dañ cee war a di bàyyi xel di ko xam ñun fii balaa nag léegi ku ñuy jox discours ne ko sëñ bi de tey yaa war a wax kàddu gi bu njëkkee bu taabalee li muy njëkk a wax mu ne man de wax dëgg yàlla xawma lu ma war a wax sax waaw moom xamul lu ma war a wax daa war a noppi wax dëgg yàlla wala moom mbir mi damaa bett xamul lu ma war a wax comme nangu ne xamul li ma war a wax moom noppi moo ko war wala sax mu tàmbali man de xam naa ne fii óoma fi kàddu waruma fi yëkkati kàddu comme xam ne waru fa yëkkati kàddu bu ko yëkkati kon yooyu ay mbir la yoo xam dafay indi faiblesse ci discours bi ngay jàllale soo tàmbalee ne xawma lu ma war a wax rek ku am fu la moom bu lay déglu dana bàyyi xel ni kii xamul li muy wax boo nee waruma fee wax te óoma fi kàddu tam ci lay déglu cër bi mu la war a jox du la ko jox kon yooyu ay ubbite la yoo xam ñu ngi koy ubbee suñuy discours léeg-léegi te dafay manqué discours bi ci ni muy jàlle te ñu baree bat ñun nag tàmm nañ ko di ko def am na lu ñuy wax réer goo xam réer gu toggaloo la mu bari ci ñuy yor kàddu diine ji loolu léegi li ma waxoon léegi ci benn ci comédien yi maanaam yow ngay wax ci diine te xamoo ni li ngay wax xamoo ko jàpp nga ne da ngaa xam diine te fekk na xamoo diine ko nit ki xamul te xamul nag moom dafa garaaw kooku moo gën a garaaw ci nit ñi kooku dafa bari ci mbooloo mi léegi te ñoon ñi yor kàddu diine wala sax nga gis koo xam na ba noppi wane ne xawma loolu tam dafay am ndax léegi dañ gis ñoo xam bu ñuy waxtaan ci mbir ci yenn tomb yi
maanaam ngir bëgg nit ñi xëy na jox leen confiance wala jàpp ne dañoo sell wala dañu jàpp ne dañuy wane ne ñoom mbir mi sax de xam naa ne ñoom xamuñ ci dara fekk na xam nañ ko ba jeexal ko takk waaye duñu wane ne xam nañ ko loolu mooy tasannuul jahl mooy da ngay réerantalu sa bopp te fekk na li ngay wax xam nga ko yooyu yëpp dafay wàññi sa valeur discours ba fekkee da nga koy def léeg-léeg itam nga gis ci ñi koy jàllale koo xam ne nii éloquence bi mu war a am maanaam sa làmmiñ leer gi mu war a leer dafa du nekk loolu nattu la am ñoom suñu borom moo leen nattoo dañoo dër ci misaal wala daal seen làmmiñ daal leerut ni mu war a leer wala dafa dotam wala yu mel noonu daal yenn araf yi mënuñu ko génne kooku tam dañuy bàyyi xel ci ne kooku wax dëgg yàlla discours da ko warul ndax tam maanaam éloquence fasaaxa wax ju leer nañ sàtt la ci discours boo ci yokkee nag ñun kilifa diine goo gis wala boog nitu diine goo gis buy wax danaan nañ ko jottali waaye jottali gi lu mu ci doon jottali googu problème yu baree bari ci discours diine ji moo koy indi ndax yow léeg-léegi da ngay gis ku lay jottali koo xam ni yow li ngay wax moom xamu ci dara da ngay wax lii muy wax lële tey léeg-léeg nga wax dara sax mu wax leneen bu ko defee bu ñu fa génnee dañ naan ak ki doon jottali moo ko waaye diw waxul loolu te jottali gi nekkatul farata léegi maanaam yow gannaaw bi am nañ loo xam mën nañu amplifier sa kàddu yokkal la ko ba nga xam ndànk koy wax mu xumb lool loolu daanaka jottali gi yàq temps la awalan ndax day jël temps bu yaatu ñaari ba tam mën naa jaxase wax ji mën ngaa wax lii kii jottali wax leneen kon loolu may la ci sunu borom defal nit te mooy nga am kàddu gu leer mën koo wax nit ñi di ko xam li ngay wax waaye itam nga mën koo jàllale te kenn du la jottali nga am mën a taxaw wax ca kaw ñëpp di la dégg wala boog ñu yokkal la ko wax ji ñëpp di ko dégg moo tax ñëw na ci jeexiti yonent bi ñu wax ne yonent bi day ay waxam wax ju leer nañ ñi la daan doon joo xam bu ko masaan wax ñëpp ay xam li mu bëgg a wax kenn du fa jóge naan yonent bi lan la bëggoon a wax day leer nañ boo demee ci xutbatu xajjatul wadaa da ngay gis lu mel noonu mën nga ko caa jàngate danañ seetlu tam ci ñiy yor kàddu